yëglekaay bi di l'info dellu siwaat ci Macky Tivaouane président Sonko le sermon de feu de Serigne Moustapha Sy moom dellu siwaat na ci yëglekaay bi di l'info ci page 6 ak page 7 ci kàddu yi nga xam ni kii la di Serigne Moustapha Sy yëkkati na ko jëmale ko ci état bu Sénégal tàngal jëpp sax la def moom mi di xam ni nii daal kii la Ousmane Sonko daanaka rakkam la moom Moustapha Sy ci boppam dina ko jàppale bu baax a baax muy xam ne nii ñi nga xam ni ñoo fare ci Benno Bokk Yaakaar ñoom xam nañ ni daanaka rek yónnee nañu ay ñi nga xam te mooy ay ndaw ngir ñëw ci moom sëñ Moustapha Sy waaye ñoom lam leen wax dégg nañ ko moom sëñ Moustapha Sy daal dafa mel ni bàyyilu dara li nga xamante ni mooy nguur gu Sénégal. Boun Abdallah Dionne moom it ci page 4 ci yëglekaay bi di info ma seule préoccupation est la prospérité collective du Sénégal moom daal nee na yéeneen daal ak li nga mooy mébétam mooy Sénégal gu jëm kanam moom la yëkkati ginnaaw bi ko Serigne Mbaye Sy Abdou dalale ci page 4 ci yëglekaay bi di info ñu dellu ci waat ci cérémonie officielle bu Gamou de Tivaouane le message de paix de Serigne Babacar Sy Mansour moom daal ci page 5 ci yëglekaay bi di info Serigne Babacar Sy Mansour moom li mu yëkkati mooy kàddu jàmm ñu wax ni démarrage opération de parrainage